صل على باب الهدى نائل المدام للندى ليس العدا ماه الردى باب العلا والكرم. noo ngi nuyu mboolem kilifa yi fi teew gannaaw bañ gisee suñuy kàddu na di wax ni jëfati Seexuna Ahmadul Xadim jëfati Seexuna Ahmadul Xadim jëfati Seexuna Ahmadul Xadim jëfati sëñ Dara Sën Njaay. noo ngi nuyu sëñ Ousmane Mbakke Gaynde Fatma ak rakkam ji mu àndal ci jotaay bi di sëñ Mam Moo Mbakke bokk ci njabootu Cheikh Mouhamadul Muntaqa te sëñ bi yabal ko fi sëñ Iba dina ci ñëw. noo ngi nuyu bu baax sëñ Abdou Khadir Njaay xalifa sëñ Dara Sën Njaay ak mboolem njabootu sëñ Dara Sën Njaay képp di leen ziyaare bu baax te di leen ñaanal bu baax sunu borom guddal seenu fan yokk seeni biyo ci daraja Cheikhuna Ahmadul Xadim. noo ngi ziyaare ak di nuyu mbooleem mbokku jullit yi mbokku taalibe yi fu nu mën a ne rawatina képp kuy dégg suñu kàddu ci bis bii nga xam ni ñun ndey amuñu lu dul moom ndax jëmm ju baax ji nga xam ni moom lañ suñu borom tànnal muy suñu bunt sëñ Tuubaa di sëñ Dara Sën Njaay. mbooleem njaboot gépp saabu bis bi ñëwee ñun ñëpp ñu àndandoo taxawu bis bi ci anamu taxawaay yi gën a mat te matale te bu bis bi jàllee sa suba sa ñu amaat pas-pas ak yéene tàmbaliwaat waajal bis bi kon bis bi rek lañu am. ñun nag suñu kàddu mën naa bañ a gudd ndax kàddu yi fi jaar doy na sëkk xanaa daa mënu ko ñàkk muy ab yónnent boo xam ne dafa jóge ci jëwriñu fédération bi tàmbale président d'honneur ba di Alhaaji Góora Binta Parcelles waaye sëñ Makumba Njaay mi nga xam ni mooy président actif bi jiite bureau fédération bi ànd koon mboolem bureau bi yépp ñu amoon message boo xam ni dañ ko bëggoon a jàllale ci kanamu sang si kanamu kilifa yi ngir kat dañ ñoo dénk liggéey bi ndax liggéey bi liggéey sëñ Dara Sën Njaay moom rekk moomam liggéey bi kon nag bis bii nga xam ni moom la njabootu sëñ Dara Sën Njaay am te bis bi li mu làmboon daa bari lool ba sax mënee su koo wax waaye loo ci bind borom xel yi rafet yi mën koo àggale ndax bis bi dañoo jàpp ni daa am baatin am saahir. baatin bi ñu niñ jàpp mooy dajee fi fàttaliku ñaanal sëñ Dara Sën ak mboolem njaboot mooy lim ñi suñ xaari imaam doon tudd léegi nga xam ni luñ yaakaar ci aj ñaan danañ ko defal seen dëw suñu imaam lii mu tudd asaka yi li ñuy def ci ay ñaan ndax dëw bi dafa am programme boo xam ne at mu jot programme njàngam alxuraan la njàngam xasida ak ay salaatu ala nabi ba ci ayatul kursi yi nga xam ni ku xam ki suñ Dara Sën xam ni ñoom ko seenu secret mi ngi ci loolu am na ay dog ñu ciy def te dog yooyu sax am na si suñu mbokk jullit yu baax di njabootu maam Alhaaji Malick Si yal na yàlla dolli ci moom yërmande bi nga yëgee dañ cee sosoo ba saabu na dañ ciy liggéey bu am solo yooyu yëpp na ñu koy def lii yàlla ak jëmmi sëñ Dara ak mbooleem njaboot ga ak jullit yëpp ndax yaatal na loolu mooy li ñu jàpp ni mooy baatin bi at lu demee ni ki moom waaye lii suñu xaari imaam doon tudd li tax ma ne mu asaka yi li ñu jàng
mboolem njaboot sëñ Dawsa Njaay di kilifa yi léegi àgg nañ ba ci kër gu nekk dangaa saxal ñoo xam ne jàng alxuraan la ñuy def ci bëccëg yendoo ko am na ci nga xam ne sax dañoo def li ko jiitu di jàng alxuraan te loolu asiwut ci ñun ndax loolu kër ga ñoo koy def kër goo fi gis ci sëñ Dawsa ni ñoo ngi jàng lim bés xamul nu mu toll ci alxuraan ci xasida ak ci ay askaaw ak lépp lu ji ak ñaan te loolee ñu ngi seeni kaw yéene bi sëñ Dawsa yéene ko boobu kër ga ak njaboot bi yëpp te loolee lépp bis bii moo ko dugg kon muy loo xam ne bis bi am ngi solo moom mën na su koo wax waaye saa si nag ñun de liñ ci jàpp ni bu doon loolu dong la doy na bis bi mooy wane gi mu wane ni ñun ñii di njaboot sëñ Dawsa Njaay lañ ñu dénkoon lañ ñu digaloon ñoo nga ca muy bennoo ndax bis bii wane na at bennoo bu wéew nag ci anam yépp tey kenn ku ne su ñun umpali wun ni màggal sëñ Dawsa Njaay yii nekk na loo xam ne si nii tax na ba tout sëñ Dawsa àgg na foo xam ne si nii mën nañu wax ni màggal gi ma fa àggale sëñ Daw njaboot gi si boppam xam nañ ci loo xam ne si nii màggal gii lañ ko xamee rawatina kon soppe yi ak mboolem julli ji ndax màggal gi tax na ba tout sëñ Dawsa Njaay fi mu toll nii boo ko tuddee maanaam ñëpp yëg ko seeni xol ndax xam na daraja yi ak màggaayu jëm ju tedd doogu te loolu li ko war mooy taxawaayu jamaatu Ahibahil Cheikh Assane ndax ñu baal waaye fàttaliku tuuti ndax mu amal ñu solo ci liñ dëgmal kenn ku ne si ñun nattal si tasaay bii ñuy waxee at yéen lu jiitu 1997 ñuy sos màggal ndax tuuti sëñ Dawsa Njaay nii mu meloon ndax mel na loolu kenn ku ne si tasaay bi tàmbali natt loolu niñ ko yëgee waxuma sax mañ waaye bi tànk yi ni ñu yëgee seen xol si Dawsa Njaay balaa nga koo xam dëgg gaawu daa jot bu gaawu jotee ngay xam gone yi nit mel si Dawsa Njaay gone yoo xam si nii da ngay jàpp ne ñii de woo ñoo xam daa bay wut yi daa tout tànk yooyu xam ne di tàmbalee si ñetti at gone gu mën a dox ba gone gu am fukki at boo ñëwoon gaawu Dawu Njaay xale yi li ñuy njëkk a wax ci waajur ana sama bëgg daa koy sol loolu yaakaar naa ñi teew ci dëgg bi mën nañ ci seede kon loolu wane na ne kon tout sëñ Dawsa ak njaw si Dawsa mi ngi suuxatu ci wóoy gone yoo xam si ni su màggee ëllëg kenn mënu ko yéen a datoone ba dugg leen ci leneen lu dul loolu te loolu dëgg bi moo ko def ci nit ñi ba yaana mag ñoo xam ne si nii tout sëñ Dawsa Njaay ak xam ci xam ci moom li ci ëpp day ci day bi lañ ko xamee te loolu nit ñi mën nañ ci seede ndax bi ñu njëkkee jug di gëstu sëñ Dawsa Njaay sëñ ma Njaay Assane nañ ci joxaay bi ak ñeneen ñu mel ni moom am na kilifa yoo xam bi ñu émee ci ñoom wax leen ko dafa rëy ci ñoom ba dañoo daw seen jiriñ ngi am ñu leen laaj ci sëñ Dawsa Njaay te fi ñu toll nii laajoo yee waxuma mag waaye bari na tànk yoo xam ci ni bu nekk laajoon ñu tontu kon loolu muy loo xam ci nii yaakaar naa lu liggéey bu am solo boo xam ne tey jii dëgg bi moo ko liggéey te dëgg bi moo juy màggal bi kon muy ñaar ñoo xam ne dafa mel ni loxoom ndeyjoor ak loxoom càmmoñ ci jëmm lenn mënu ko ñàkk jëmm ji mooy sëñ Dawsa waaye wetu ndeyjoor man ngaa wax ne mooy dëgg bi wetu càmmoñ ngeen mooy màggal bi bu ñu àndee ne di jëmm ji ndax boo xoolee jëmm ji moom doogoo seetlu ak loxoom ndeyjoor mbaa loxoom càmmoñ waaye jëmm nit nga gis boo xoolee màggal bi doo gis leen lu sëñ Dawsa Njaay boo xoolee dëgg bi sëñ Dawsa Njaay ngay gis kon li ñu bëgg a wax mooy lii ñu am li ñu ko may kon ñun ñii kenn kon lan mooy sa waaw gaaw ñun ñii kenn kon lan mooy sa waaw gaaw ci li ñu am nga xam si ne adduna bépp ñeewee nañu fii su jotaay bii ci kanamu sëñ Cheikh Njaay xéwal yàlla yàlla yokk ay leew sëñ Sidi Muxtaar yónnee na fii wax loo xam ne da koo gis ci sëñ Dawsa Njaay mu xemmeem ko lool amoon ci yéene bëggoon ko lool muy bis yi ni mu àndee bis yi ana ñu ko may doon ba tax ki fi nekkal sëñ Tuubaa xemmeem ci sëñ Dawsa Njaay ci ñoom dara ba tax loolee muy ñaan yàlla ngi yàlla si moom dafa ko muy bennoo gii ak màggal ni ñuy màggale kon lii ñu am kenn ku ne suñu waa nga koo xam bu baax
te téega bu baax a baax a baax a baax téegi nag weesuwut ñun ñëpp ñu xam ni màggal gi noo ko mën a nattee noo ko mën a waxee am ci solo man de saw lam mënu ko ba léegi damaa xaar ne daal tey fu ma ko doon jéemoo misaal damaa jàpp ne màggal gi ab xol la si jëm ab xol la si jëm xol mooy doxal lépp xol mooy doxal lépp xol bu baaxee lépp bu baax na waaye su melu noona daa du mel noonu kon dafa mel ni màggal gi yaakaar naa ab xol la si gisuñ daw sa njaay ba xol bi moo tax bisu màggal gi ñu bari dañu duyaat loo xam ne yëg loo xam ne si nii fii ba bañ fi dajewaat ni gën a déwén kenn ku ne sa pas-pas ak sa yéene ak sa taxawaay day mel ni si nii bis bu set nga yëg si daw sa njaay te loolu si jotaay bii mën naa si joxe seede lu béew jotaay bii am na si mbokk yoo xam ne sa diaspora àgg nañ ba fi ñu toll nii bu ñuy ñibbi si janvier lañu ko gaal am na ñoo xam ne sax màggal gi dana dagg paas di ñëw te loolu ñu bari la si espoir loolu li ko waral nag mooy xam gi xam solos màggal bi mbooleem njaboot si Ndaw sa Njaay di kilifa yi kenn ku ne si ñoom koo ci dem ci moom màggal gi moom bu ñëwee amu ko geneen yitte ba nga àndal ñoo xam si ni si ñoom li ñuy def ci dëkk bii si ay fan si boo ko dee nag li si ëpp jamono yi màggal si Ndaw sa Njaay lay doon ngir waajal ko at teew ko ak gunge ko te loolee lii waa loole mooy màgg gi am solo kon loolu dafa waa tax ba ñun njaboot Sëñ Ndaw sa Njaay ñun ñëpp ñu maasawaat bu baax jàppaat bu baax fonkaat bu baax màggal gi fonkaat dawéen ndax dawéen moo jur màggal gi Sëñ Ndaw Asan moo jur dawéen kon lenn mën nga dem bàyyi moo am de kenn ci ñun ñi xam nañu dawéen moo sos màggal ku ne xam na si ñun ñii Sëñ Ndaw sa Njaay moo sos dawéen kon jëmm ji Sëñ Ndaw sa Njaay mooy li waxoon léegi kon looloo tax fédération bi wax ni nañ joxewaat am message boo xam ne si nii da nga ko ubbi suñu kilifa yi ngir bëgg kenn ku ne si ñun nga xam ne màggal gii di màgg Sëñ Ndaw sa Njaay fenn ci ab taalibe bu yaakaar Sëñ Ndaw sa Njaay wóolaa fenn te nga mën a ñëw màggal si màggal si woo loolu moom jàpp nañ ni ka ñenn ñi di defee noonu la naka ñëpp woo defee loolu nag feeñ na si ba at mu jot bis bi àgg foo xam ne mos faa àgg ba yaa ngi ji gis nañ loolu kon loolu mooy li ñu si soññee waaye loolu lépp nag li tax mu mën a sotti mooy ñu jàppaat si dayu Sëñ Ndaw sa Njaay jàppaat bu wéew ndax dayu bi day jàpp naa ne bu fekkoon ni kenn war naa jàpp ne moom wuy see mën a dox am naa yaakaar kon kilifa yii fi nekk Sëñ Ndaw sa Njaay lay doon te am na si at moo xam ne day ban indee carte dayu yi di ko wan suñu sa Njaay xéwal sa jotaay bi dafa génnee ab téeméer ne man nañ ma jaay aw carte am na sa jotaay ba fa nekkoon damaa xam ku mu doon génnee ñaar téeméer ne damaa bëgg daggal la ko sëñ Cheikh na ko déet am naa ko mën naa ko Sëñ Ndaw sa Njaay na ma kon lu waa tee ma def ko ba nga ma koy defal xam nga sa Cheikh sa ëllëg kon yaakaar naa loolu ab bind la boo xam ni ku fi nekk Sëñ Ndaw sa Njaay bu demee ba jàppe noonu doyul yaakaar naa loolu war na tax mboolem kilifa yi nga xam ne ñooy njaboot Sëñ Ndaw sa Njaay tàmbale si Abdou Khadre Njaay ba ko gën jàpp moo gën a tuut tànk ci njaboot kenn ku nekk waxtu bu nekk lépp lu ko doyee bi tegoo lu mu mën a doon xaj na boy mbëll na loolu waaye nañ xam ni kat yi ñu dagg nañu dagg comme ñu ko daggee sas yi ñuy sas dañu koy sas lu bari ñu xam ne ci bari amu ci genn kilifa goo xam ne du joxe aw sasam du joxe kastam yëmuñu si loolu waaye li ñuy wax ab jaayante kenn mënul la kenn mënul la kon loolu nag bu fekkente ni da ngaa ànd sa kilifa te am na loo xam kilifa mën ko waxal boppam kon ñun ci suñu bopp di ay mbokki taalibe ci ñenn ñi ñu ma ko say waxanteel kon ñun ñoo waa nammalante ak taalibe ci ay waxtaan ay soññante kon nañu xam liggéey bii di jamaatu ahibaahi Cheikh Al Hasan kenn ku nekk waa ngaa laaj sa bopp laajin woo xam si nii bëgg nañu bis naka tey looji naan man sama bopp laa tàmbalee ak ku fi toog ci jotaay nga wax ni man day wóor na wane mu ñëpp defoon ni man Sëñ Ndaw sa Njaay da nga am lu bëgg loolu ku ne mooy ko laaj sa bopp bu fekkente ni yow wóor na ni ngay doxee ni ngay waxee ci liggéey Sëñ Ndaw sa Njaay bi bu ñëpp defee ni yow Sëñ Ndaw sa Njaay am lu bëgg yow waa ngaa am xel mu dal Sëñ Ndaw sa Njaay kat yow yaa ngi ci at bëggam
waaye boo sàgganee ba mel ni man waa nga koy boo fi jugee ñu yokk góorgóorluwaat bu baax a baax a baax a baax ndax kat ñun ñii de di teewee ay denc fee sa baab ci njaboot si ndaw yi nga xam ne mën na cee wax lu wax ji lu mu gudd la ñuy mujj mooy jébbal nañ ko sëñ Daw sa Njaay mu jébbal sëñ Tuubaa kon nag bala ñu wane jébbal nañ sëñ Daw sa Njaay mu jébbal sëñ Tuubaa rikkuwaay nañu jébbal suñu bopp sëñ Daw sa Njaay jébbal gu dëgg goo xam ne si ni buñ daje woon ak duñu am kees sa xool ko tey kat lu wéew loo xam ne si nii man day ni ma lu weex lii ni ma leer lu weex la noonu na ma lii ma bëgg waxee noonu laa ko gëmee sëñ Daw Asan Njaay mag ñi wax nañu ne sëñ Daw Asan Njaay wax na ni daa bëgg njaboot ji ànd na ba may say xat mu tekkee yëg ci buum dama ne mbokk yi loolu man jàpp naan bi sëñ Daw Asan Njaay di wax jamaatu Ahibahil Khadim moo tax muy wax ndax jamaatu ak kuréel bi moo lëkkale ki sëñ Daw Asan Njaay kon ku génn si biir jamaatu yaa génnee sa bopp sa say xat woowee kon nag mbokk yi surtout sëñ ma kumba tu alhaaji bitta góor noo ngi woote waat beneen woote waat bu bees bu jëm ci jamaatu Ahibahil Cheikh Asan ci biir réew mi ak bitim réew ndax ña fa nekk ay jàmbaar la lool seeni guddi seeni bëccëg mooy jëwuñu ci nos ak teg njaboot si na sa yaay ñu nekk benn ba yàlla may nañ ci ndam ci at yi mii mooy fexe nañ ba diaspora am léegi te bu njëkk dañaa waa Italie waa Espagne waa Amérique waa Portugal waaye nag dégg sëñ Daw sa Njaay mooy ñoom jëwuñu xam nañu ne li ñuy def li mu am solo nas ko mu nekk genn moo ëpp solo ba ñoom dox nañ jëm foofa kon loolee nag ku bokk ci diaspora te wuy jiwoo sa woote boobee na nga xam ni kat ndénkaane sëñ Daw sa Njaay boobee yaa ki génne sa bopp ku ne si biir Sénégal te ñëwoo si biir jamaatu na nga xam ni kat ndénkaane sëñ Daw sa Njaay yaa ki génne sa bopp kon nag noo ngi jéggalu ndax li ñu bëggoon a wax mbokk yi baax yi wax nañ ko te li ci amaat solo sëñ si ñoo koy wax ñu jóge kàddu wax salaam. jërëjëf sëriñ Abdou Ndiaye Wilane ñoo ngi lay sant bu baax ci jotal bu am solo bi yaakaar naa sëriñ Ibrahima am yóbbante la rek boo xam ne dafa bàyyeekoo ci jëwriñ Alaaji Góora waaye jaar ci sëriñ Xaadim mi nga xam ne borom bi dogal ne moom moo jiite liggéey bi fii ci Touba muy ay kaddu ay sàkku ci ñaan nga jotal ko sëriñ Abdul Xaadir seede lii si Abdou Ndiaye Wilane doon wax léegi ci ndaw ñi takkutoo gi ñu takkutoo ci liggéey sëñ Daaru Asan bi yaakaar naa ni ko sëñ bi waxee doy na sekk ci misaal ci bis yi ñu dajee ci gaaw bi boo ca deltu woon ñuy ëpp ca jataay ñu seen i at toll ci juróom benn jëm fukk jëm ñaar fukk rek nga fay fekk kon sëñ Xaadim maam wax ne daa bëgg a seede ak cant ak i gërëm ci secteurs yi nga xam ne ñoom ñoo ŋàppoon liggéey bi te tàmbalee ko ci éducation culture ci njiital jëwriñ Sëriñ Mor Ndiaye su mu wax ne sant nañ leen bu baax ci taxawaay ndax du dañuy bàyyi rek bu màggal sëñ Daaru Asan gi ñëw ñu doon di jóg waaye dañoo wax ne bu ñu jógee fii tey suba jàmm ci talaata ji insha Allah taala la ñuy laxasuwaat wéer seen liggéey tàmbalee ko ci commission culturelle jëwriñ Sëriñ Mor commission sociale Sëriñ Fallou Galas Ndiaye yaakaar naa ni mu ko waxee jaar ko ci maire Abdoulaye Ka ak jëwriñ de Sénégal ñi ci aju ñëpp ci secteur boobu la ñu jaar communication jëwriñ Sëriñ Moussa Gueye ak boole moo dem liggéey boo xam ne bi nga xam ne ñu ngi koy waaye rawatina nag commission bii ñu tuddee commission organisation c'est Ibrahima suñ xaar yi wax ni mi ngi lay seedeel seen taxawaay ndax commission ne boo xam ne bu dee li ëpp ci góor ñi mën naa ne ay tout tànk lañu yu toll ci liggéey waaye boo demee ci wàllu